laataa ñu jàll ci beneen téléphone mën ngeen continuer di woote ngeen jot ñu ak ngeen ñàkk ñoo jot bu ngeen duggee rek ku ci ne sa wërsëg bu nekkee ci li ñuy séddale dañu la koy baaxee ni alxames bu jot dañuy waxtaane lépp lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram tubaab nee na mieux vaut prévenir que guérir maanaam xoddee ko balaa ngaa lakkale Fatou Kiné Deme tey jii dañuy waxtaane feebar bi ñu tuddee autisme. ni nga ko waxee Pape Cheikh waxoon nañ ko sànq feebar bi ñu duppee autisme la ñuy waxtaanee waxoon naa ko muy yemook bis bi nga xamante ni moom la ñu jagleel. xeex jàngoro ji fépp si àdduna bi muy ñaari fan. ci weeru avril moo waral suñu gan tey ji muy Khadijatou Thiam. moom mooy présidente bu COPEX c'est le collectif bi nga xamante ni moom moo ëmb les parents et amis de Kër Xale yi mooy nekk hôpital bi nga xamante ni moom mooy dalal kon tout tànk yi foofee ca hôpital bu Fann. ñu daal di def comme d'habitude rek ma bàyyi la nga nuyu ko après ñu daal di dellu ci. waaw moom dañ ko ràññee bu baax ci jàppale xale yi. waaw dañ ko ràññee bu baax ci suñu xarit la ba noppi itam xaritu xale yi la. defe naa tey bu ñu tollee ci bis bi nga xamante ni ñu ngi ko jagleel feebar boobu di autisme. te nga yàgg a jàppale xale yi ak waajur yi nga xamante ni seen i doom a ngi dund ak jàngoro boobu noonu mënuñu lu dul rafetlu sa teewaay tey ci plateau bi ñu bàyyi la nga nuyoo ak xarit yi nga xam ne ñoo xëy di ñu seetaan. waaw maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di nuyu waa TFM. kañ nga fi gëj sax. ça fait un peu moins d'un an. ça fait un an c'était au mois de juin. au mois de juin de l'année dernière je suis passée. di ci sant yàlla di ci kontaan di rafetlu sama teewaay. yàlla da ngay ñëw at bu jot nag amiin yaa rabbi amiin et puis di kontaan pour wax leen ne daaw fii la yëpp dooree woon. wallaahi di fi dellu si waat peut-être un peu moins d'un an. sant yàlla la di kontaan di leen seetaan aussi di leen remercier. ci invitation bi ngeen ñu invité. merci voilà di laajte sax ñu ma fi fekkoon daaw. voilà léegi dañu ko tasaare léegi waaw. également ñu lay dalal ak jàmm. xanaa dem rek régie comme d'habitude xool yi li nga xamante ni jot nañu ko def muy benn reportage ci autisme dellusiwaat ci plateau. autisme feebar bu naqaree xam waaye màndarga yi mat naa bàyyi xel. autisme ci boppam du lu ñuy gis ci yaramu xale bi ci ni mu koy dundee lañ koy gisee maanaam ci comme ni ma waxee ni muy nekk ak yaayam xam nga xale bi su fekkee ne dafa nekk liir du wax kon foofu niñ koy téyee ni muy bàyyeekoo ci yaayam wala ni muy dëgëralee ci loolee la gën a feeñ ni muy nangoo nàmp wala ni muy bañee nàmp ni muy nangoo nelaw wala ni muy bañee nelaw ni muy nangoo suñ koy ndax mu noppi wala mu bañ a noppi foofu lay feeñee. su demee ba commencé dëgër ba nga xam ne mu ngi commencé wax war na mot wax dañuy gis ne que du wax wala sax su waree wax yi sax wax ji du jub maanaam day nekk di répéter. wéet wala ay yuuxu yomb na ci xale yi am autisme. mën na yëngatu bu mu ëpp xam nga su fekkee ne xale dafa yëngatu bu mu ëpp nekkul ak nit ñi mais mën na tamit wétlu ba mu ëpp maanaam du def dara toog ci ruqam du def dara kooku itam nekkul ak nit ñi ce qui fait que ñaari façon yëpp day li muy mbébét mooy nekkul ak kenn maanaam dafay ëpp ba nga xam ni kenn du mën a nekk ak moom wala mu manqué ba nga xam ne kenn yëgu ko dañ koy fàtte maanaam su nekkee ci école yenn saa dañ koy fàtte ci fond classe bi ba midi mu ñibbi. fàtte boobee day dolli joote paj mi daa laaj lëkkaloo. benn nit rek du ko mën a jël en charge il faut ñu bëri booloo di liggéeyandoo di jokkoo di wax ak famille yi loo xam ni que même façon la parce que bu ñu fàtte ni que tamit am na yeneen façon yoo xam ne mën nañ ko xoolee feebar bu ne. ce qui fait que su fekkee ne domaine médical la approche médicale lay nekk approche traditionnelle mais suñ ci naree dugal yeneen aspect yoo xam ne que effectivement àndul day jafe ñu comprendre ko. ñàkk xam googe moo waral jaxu ba jaar fu ne ngir doomam ji tollu tey ci fukki at ak ñaar. chaque jour dañuy wax ne soo ko yóbboo fii mun na am mu wax am na ay xob yoo xam ne boo ko baxalee defal ko mu wax mosoon nañu yóbbu Kaolack ci benn maire buy faj. ku defal ñu ay affaire ren di ganaar def ci ay soow jaxase ma commencé ko sang ñaari fan ñetti fan bool bi fees del ak ay sax ma ne lii daal jël dem tuur dama ko doon yóbbu ba Touba Sanox benn dëkk bu nekk ci gannaaw Kaolack ci benn paa mais su ma demee damay gis ni ñu koy téye ponkal yi koy téye pour jox ko garab yi ma yërëm ko ci loolu man daal man dootuma demati. ñaari service képp moo am ci Sénégal ngir dalal xale yooye muy kër xale yi nekk Fann ak ba ne Caaroy ya moo tax paj mi faaw ñu dooleel ko.
déjà formation yi yu ci bëri amul Sénégal alors que mën na fi am pour que ñu am disponibilité spécialiste maanaam orthophoniste amu fi formation orthophoniste amu fi formation psychologue amu fi formation psychomotricien amu fi donc alors que ñoo xam ne que dañuy intervenir lu bëri ci autisme ci lañ bokk. Nombre de services yi parce que benn service mënul drainer Sénégal yëpp am na ñoo xam ne que bëgg nañu mënuñu parce que mënuloo jógee Tambacounda di ñëw Dakar chaque mois wala bu nga bëgg ñëw dëkk si Dakar pour faj sa doom dafa jafe. suñu xoolee beneen problème mooy à part de 12 ans dispositif yi ñu am par exemple pour jël xale hôpital de jour amul Sénégal. gisandoo kon Pape Cheikh fi mu daanele hôpital de jour amul Sénégal muy ay jafe-jafe yoo xamante ni nii ñi nga xamante ne ñoom ñooy dund ak autisme ñi ngi koy jànkonteel waxoon naa ko gan gi ñu dalal Maguette Thiam la Khadijatou Thiam plutôt nekk présidente COPEX autisme soxna Khadijatou nekk na loo xamante ni kon Pape Cheikh ni ñu ko waxee feebar bu metti la feebar la boo xamante ni kon jot na tey ñu def ci sensibilisation. dëgg la Fatou Kiné parce que comme ni nga ko waxee li ko professeur waxee feebar bi dafa diis ndax li mu ëmb ak li mu soxla pour ñu jàppale ko moo bëri ñàkk wax comportement bi toogaay bi lekk bi dem école transport bi loolu yëpp loo xam ne la dafa xaw a jafe pour parent bi mën ko gérer moom kenn par rapport ak xale bi voilà. lu jafe la pour parent bi mën ko gérer waaye tañ nuñ ko waxee rek feebar la boo xamante ne xale yi dañuy jànkonte lay jafe-jafe ndax ci njëlbeen duñ ko xam xale la yoo xamante ne nii souvent dañ leen di considérer comme ay xale yu dëgër bopp xale yoo xamante ni docteur wax na ko sànq professeur wax na ko sànq buñ nekkee ci classe bi sax léeg-léeg dañ leen di fàtte ak yooyu est-ce que loolu aussi nekkul yenn gàllankoor yoo xamante ni war na tax kon soxna yi sax surtout ndax ñoom la ñuy wax ne ñoom ñooy gën a jege xale yi saa su ne ndax warul tax soxna yi di bàyyi xel ci yenn comportement yi. dëgg la loolu nag sensibilisation moo war parce que tamit c'est pas évident sa doom juddu rek nga xool ko daal di ne ah kii am na loo xam ne normalul ci moom. donc te fii Sénégal culturellement surtout que du am benn signe. voilà souvent les gens te diront ah man de sama doom bi mu amee mois bi wala âge bi nii la doon def. ah moom de dina dox. xëy na lii lay waxee wala nii et d'autres te diront peut-être que xëy na. ah ñii de seen famille dañ leen daan wax ne dañu am rab wala ñii de seen famille wala ba nga ëmbee nii nga doon def et cetera parce qu'il y a un poids culturel waaw bu fort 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 ba finalement pour yóbbu ko hôpital sax dafay diis parfois nag boo ko yóbboo hôpital ba professeur bi wala médecin bi wala ki ko gis poser diagnostic wala ne la orienté la ne la demal fii ndax kii du feebar boo xam ne wax nañ ko mën a faj peut-être par exemple ci hôpitaux yi comme ko am palu wala leneen souvent yaay ji wala papa ji dina am koo xam ne du ko nangu bu ñu demee pour wax ko ne sa doom kat du normal wala nii la nar a màggee di nga ko jooy di nga ko naqarlu parfois di nga toog alors que jooy yi ak naqarlu bi ak replié bi yëpp du faj dara du faj dara autant teel ko yóbbu rek voilà ñu jàppale la ci orienté la sensibiliser la mais nag loolu moo fi jafe fu mu nekk ni moo tax il faut beaucoup de sensibilisation beaucoup de communication très important te li gën a metti sax mooy bi ñu je te laisse terminer ban moment la ñu mën a yóbbu xale bi hôpital ban moment la ñuy sentir ni que nekkatul âge bi moo tax waxatul carrément autiste la. parce qu'en fait souvent les médecins vous diront que dafay am ay acquis c'est-à-dire xale bu juddoo commencer di def comme peut-être 3 mois au-delà de 3 mois commencer di gazouiller mooy di wax di foo di kéeg yooyu am na xale yoo xam ne dinañ dem sax ba commencer propre mooy dootuñu def ci seen tubéy dootuñu saw wala dootuñu dem à la selle ci seen tubéy mais dañu jékki-jékki rek ak kii yooyu ñu amoon yëpp dañ koy perdre bi et puis mën na leen dab quoi ñu jékki-jékki c'est-à-dire que pas dab mais dañuy arrivé moment bi nga xam ne vraiment ils doivent être autonomes carrément rek ñu jékki-jékki affaire bi il régresse mooy dañu delluwaat gannaaw parent bi constaté ne kii de moo ne bàyyi woon na di def il était propre bàyyi woon na di def ci couche am ak ci tubayam il recommence jékki-jékki xale bi daal di emmuré wu c'est-à-dire nekk ci mondam dootu ko mën a capter doo mën capter regard am dootu mën a ti wax wala toog ci coin am wax bi mu doon wax sax gazouiller bi mu doon gazouiller sax bàyyi ko parce que damay dégg sax ñu naan tout ça c'est des signes lu am solo la parce que damay dégg sax spécialiste di ko wax nee nañ même liir yi sax dañuy nekk ñoo xamante ne daal même bu amee bruit bu fort sax du ñu réagir surtout cela comme benn soxna bon wax nee na doomam moom bu mu juddoo li mu doon seetlu mooy ba bi muy am 2 mois 3 mois
nee na néeg bi bu doon xaar sax moom du sant dafay du toog def dara voilà day def du nemm rek. waaw day naan nemm di nelaw exactement. du bouger du sentir du def dara donc mu nekk peut-être ay comportement yoo xamante ni war nañ ci gën a di ci bàyyi xel bàyyi xel ah waaye jur bu am doom dañ bàyyi xel même au-delà ba avant autisme sax di nga même dégg-dégg ak gis sax yu bëri parents yi duñ ko remarqué c'est bien après la ñuy dem ils se rendent compte que suñ seen doom déggul wala seen doom par exemple même am na un certain âge boo xam ne xale bi buy yuuxu yenn yi sax da ngay dem médecin bi ne la xëy na kii dafa am problème ci tympan donc il faut souvent ñuy seetlu xale yi culture bi baax na aada baax na aada neex na te aada tamit lu riche la ci ñun mais am na yoo xam ne tamit il faut ñu koy bàyyi xel obligé di xool voilà di xool sa doom di ko seet parce que après mu ngoog après c'est l'enfant qui souffre mais les parents aussi souffrent alors yéen yéenay collectif parents et amis des enfants de Kër Xale yi nekk hôpital Fann boobu ba tey seen collectif bi yéen a ngi jàppale bu baax xale yi nga xamante ni ñoo nekk foofu ca hôpital Fann alors ci wàllu prise en charge yi naka ngeen di dimbalee xale yi léegi parents yi dañu bu ñu gëstoo boo xool xam ne vraiment que lii métti na ñun dañu def comme ni ñu ko expliqué woon daaw rek daal def kuréel bii ah c'est ouvert à tous les amis vraiment nit ñi nga xam ne wax dëgg yàlla bëgg nañ jàppale nit ñi ñu xool ne ñi ils se sentent seuls parce que ils sont en détresse parents yu mel nii bu ñu amee dañu nekk en détresse mooy ñu nga xam ne dañuy jàq par rapport à ce genre de situation jàq bi mooy fii gis nañ sax ay mariage yoo xam ne tas nañu ndax ku góor ki du accepter loolu wala dem na abandonné kii ndax doom njaboot exactement am na ñoo xam ne sax couple boo xam ne dafa bàyyi carrément doom ji maam ji moo koy toppatoo maam ji moo koy toppatoo vraiment moo koy toppatoo donc ñun bi ñu xoolee loolu bi ñu organiser woon ne dañuy jàppale xale yu mel ni parents yi parce que accompagnement bi c'est important accompagnement bi nag mooy lii bu ñu def kuréel bi ne dañ leen di jàppale ba pare xool kër xale yi institution bi ñuy ñëw foofu tamit c'est le gouvernement c'est les autorités sénégalaises mais doyul professeur wax na ko léegi ñaar la bon kër xale yi mu la ñu gën a ciblé te kër xale yi ku jóge ba Tamba wala Vélingara ñëw ne yaa ngi ñëw pour consulter si boo ñëwee balaa ngaa ñëwaat yàlla moo xam il faut des moyens pour cela am na sax ñu dëkk ci hôpital bi bon pas non dëkkuñu fa dañuy ñëw c'est-à-dire hôpital du jour bi mooy ñi nga xam ne bu leen professeur bi xoolee ak staff bi équipe bi dañ leen di jël yóbbu leen bàyyi leen ci biir kii bi ñu fay yendu dañuy xëy si yendu voilà donc loolu ci seen thérapie la bokk parce que c'est toute une équipe hein il y a des un psychomotricien des psychologues orthophoniste mooy kii lay jàngal wax ki xool sa wax bi ak ay éducateurs spécialisés assistance sociale am na ku leen di toggal en des aides vraiment ak le professeur qui est le médecin chef pédopsychiatre bi fa nekk il y a beaucoup ñu fa nekk ñi nga xam ne ñooy xool xale yi di leen jàppale léegi buñ fa yendoo nag ci la ñuy xool progression yi xale yi di def mais nag que xale yi dafa doon centre boo xam ne unité boo xam ne ñëpp mënuñu fa nekk donc en ambulatoire mooy dañuy dem di ñëw bu leen consulter joxaat leen rendez-vous ñu dem même pour passe bi parfois sax parents yi ñëw déplacé wu consulter duñ ko am sax sori na yenn saa yi parents yi ñëw duñu am lekk bu ñu indi mais sax voilà doom yi feebar voilà léegi ku war a xëy jóge ba ay Kër Massar wala Yëmbal wala fële ci gannaaw ñëw ran wala nga war a gis mais kooku du mën dafay toog à partir de voilà 12 ans voilà kër xale yi mënatul jël mënatul am nañu lu ëpp 12 ans donc ñooñu dafa am fu ñu leen di yóbbu spécialement mu mel ni kon à partir de 12 ans dañu war a defaat beneen service voilà parce que du cible boobu kese am na ñoo xamante ni ils ont plus de 12 ans ñu am autisme mais amuñu service bu leen jël en charge et ça c'est extrêmement difficile on est en train de réfléchir peut-être pour ñu jéem a organiser des centres yoo xam ne vraiment dañ leen di réinsérer parce qu'un autiste bu amee ay acquis buy dem ci benn centre wala benn école am ay acquis ba pare boo ko delluwaatee ci këram dafay régresser dafay delluwaat gannaaw daal di jaaxal ay parents et puis beneen problème bi Fatou Kiné wax na ko léegi nii muy service spécialisé yi bëriwul fii Sénégal bëriwul fii il y a pas assez de services spécialisés il y a pas assez de spécialistes le professeur l'a dit formation yi sax du fii lañ koy defee il faut soit les gens dafay am une coopération entre ñi nekk fii ak extérieur dañuy dem à l'étranger pour jàng foofu wala bu ñu ñëwee ñoom tam ñu yónnee fii des gens yoo xam ne dañ fi def stage formé wala leen c'est difficile maintenant il y a tellement d'étudiants qui sont là
nekk fii s'il y a des centres comme ça ou bien des formations étudiants yaa ngi fi bëri il y a des branches yoo xam ne c'est saturé peut-être qu'on ne peut pas orienter n'importe qui dans ce genre d'activité mais ñi nga xam ne am nañ sensibilité bi ñu yóbbu leen foofu pour ñu def ay stage pour ñu jàngal defal leen une formation ñu ubbi ko que xale yi dañuy def ay affaires yu am importance il faut aller là-bas pour comprendre pour gis li fa nit ñi di def foofu parce que nee nañ sax souvent ce sont des enfants yoo xamante ne souvent dañuy intelligents. voilà très intelligents parce que dama leen di gis léeg-léeg ñuy manipuler ay portables tablettes donc ils sont intelligents ils sont attachants te orienter leen daal mu baax ak jàppale leen il y a des gens qui font de bonnes choses ici j'aimerais citer des gens ici Asedem mu ngi fii Estelle mu ngi fii Céleste mu ngi fii Céleste sa kooku j'aime parler d'elle parce que j'ai vu comment elle fait ce qu'elle fait et comment elle fait avec les enfants kooku vraiment mayu yàlla la dëgg-dëgg bu ñu ko doolelee tuuti rek dina dem quoi donc j'ai vu aussi il y a Special Olympics aussi ils font des choses avec leur seen xale yi nga xam ne ay athlètes ak yooyu lañ voilà et j'aimerais insister un peu sur le fait que collectif bi tam on organise des rencontres avec les parents c'est pour les soulager bu ñuy waxtaan xam nga échanger ku nekk boo waxee sa doom nii la mel dañuy def aussi parrainage recherche de fonds pour dimbale xale yi. je pense qu'on va parler de ça parce que loolu am na solo ak adresse beeg téléphone bi y a plein de ñu bëree ngi seetaan te dañoo sensible xam nga sénégalais suñu borom daf ñoo jàppale ba lu jëm ci wàllu jàppal ma jàpp solidarité bi dañ ciy dox bu ñu gisee yu mel nii ci télé yi di nga ci gis ñoo xam ne ni mën nañoo woote pour dimbali ñi nga xamante ni ñoo bëgg a jàppale ay doom ay xale surtout et que feebar bi di autisme bëri na ci ay waajur yoo xamante ni seen i doom ñu ngi dund ak jàngoro ji ñu jaaxle lool te amuñu moyens yi et que yéen ñi nga xamante ni yéen def collectif pour jàppale leen sax moyens yi tamit demeewul noonu donc tey 2 avril mooy journée mondiale de l'autisme defe naa mobilisation ak sensibilisation prise en charge dafa war ku ne d'abord sensibilisation est-ce que am na nu waajur yi war a taxawoo pour éviter que seeni doom am autisme boobule. bon éviter je peux pas dire parce que mënuñu wax exactement lan mooy andi autisme. d'accord peut-être stigmatisation bi voilà li ñuy mën waaw comme li Fatou Kiné léegi stigmatisation bi aussi xam naa pour compléter la question de Pape Cheikh stigmatisation bi yéen nan ngeen ci liggéey parce que dafa nekk loo xam ne dafa metti comme kenn may dégg muy wax ne léeg-léeg dañuy tooñ doomam ak yooyu mais souvent xol bi day jeex mais léeg-léeg tamit danaan xëy na dañoo xamul moo tax damay dëggal loolu baal ma de ci seen intelligence ak beddi gi ñu leen di beddi am na ci koo xamante ni autiste la dafa nekkoon ci école donc moom mënul woon wax ci ginnaaw la doon nekk xale yi dañ koy tooñ yenn saa yi ñu dóor ko parce que du am doolewu pour réagir sur le coup donc dañ ko doon beddi tout le temps mais à chaque fois cours mathématique am élèves yi dañ koy bëgg a jege tu vois yaa ngi comprendre donc nee na à chaque fois mu amoon ay cours ay devoir mat xale yi dañu koy jege te léegi màgg na bay liggéey même si wax ji demeetul noonu mais bu lay nettali histoire am da ngay bëgg a jooy et heureusement que màgg na parce que jàppale nañu ko et dëkk ba mu nekk muy France am nañu ay moyens peut-être pour accompagner comprendre nañu bu baax fii Sénégal boo demee ba dëgër ba am 12 ans pour la plupart dañ lay beddi dañ lay beddi ak yooyu yéen ci côté boobu nan ngeen ciy liggéeyee pour que vraiment ñi nga xamante ne sax xëy na amuñu doom yu mel noonu ñu comprendre xale yi mel noonu voilà mooy li ma doon wax rek les groupes de parole qu'on organise déjà au centre ak parents yi ak staff bi ak ñun ñi collectif yi bon collectif bi en général c'est les parents aussi mais il y a des sympathisants qui viennent donc dañ leen di ku nekk da ngay wax sa doom ni ngay dundee problème bi di nga gis ñoo xam ne dañuy jooyloo salle bi yëpp mais au final après des parents sortent soulagés par rapport à cela parce que voilà li ñu leen di wax mooy il faut que ñu affronter le regard de l'autre le regard de l'autre mooy stigmatisation bi ñuy wax fii c'est très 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 dur beddi parce que au sein même de ta famille les proches dañ lay ñoom ñoo lay indexé déjà voilà ne la kii kat doomam lii la wala kii kat doomam lii la voilà donc il y a qui est en train de pleurer sensibilité c'est ce qu'on appelle sensibilité c'est vrai dafa metti kii yaa dama koy invité mu ñëw seetaan si c'est très dur c'est déjà très dur quand on est mère et que nga xam ne mënoon na la dal yow exactement et que mu nekk ay xale yoo xamante ne peut-être que du parent c'est difficile pour les parents et c'est également difficile pour ñoom oui
Ouais, surtout pour les parents, voilà c'est difficile. léegi dañ leen di wax nañu. donc tey 10 heures. yéen a ngi hôpital Fann. ñi ngi hôpital Fann déjà sax xam naa staff baa ngi foofu. donc on s'est arrêté parce que mosuñu ko def. journée de l'autisme les gens en général sur les réseaux sociaux ils s'habillent en bleu c'est dommage que gisuma leen. je vous aurais dit de vous mettre en bleu. Et puis j'allais vous apporter des t-shirts mais malheureusement jaaruma sol ko des t-shirts où vraiment on a mis toi aussi tu es concerné. Donc le COPEX s'est arrêté ne dañuy organiser cette année il faut que les gens nous entendent. entendent parler de cette maladie. déglu xale xam ne xale yi ñu ngi fii. pour attirer le regard des autorités. le regard yoo xam ne mécènes yi nekk fii. pour ñu dimbali leen. parce que c'est chaque année on organise la journée pour ceux qui souffrent des reins. ceux qui souffrent d'une insuffisance rénale. pour les cancers ak ñëpp dañu koy am léegi nag ñii dañ koy am. c'est le parent pauvre. c'est le parent pauvre. donc tey 10 heures la affaire bi di commencer. même ñi ko yóbbul woon mën nañu dem hôpital Fann. activités yi dégg donc il y aura des expositions. centre yi ma lim sànq ñi nga xam ne vraiment dañuy liggéey ak ñoom dañuy ñëw wane ñoom tam li ñuy def ci xale yi. d'accord il y aura des vidéos comme yi ngeen def ni tourner nit ñi seetaan ko. xam ne vraiment que am na fi existé na. ba bu ñu weesoo loolu après la pause il y a une conférence avec les spécialistes. à 16 heures. waaw et puis dañuy ubbi buntu yëpp ak xale yi spécialistes yi fi nekk ku nekk di nga wax. lan moo fa am et on demande aux parents qui n'ont pas eu la chance d'amener leurs enfants ci hôpitaux yooyu. ñu génne seen doom yi parents yi. mooy li may wax xale yi yàlla moo leen fi andi. wallaay alalu yàlla ku nekk mën na ko am. c'est pas pour rien qu'il a choisi cette famille ou cette famille dafa am na ñu ci am ñaar ba ñett. lu dal doomi aadama rek mën na laa dal xam nga ñun ça n'arrive pas qu'aux autres duñu ko gëm. exactement duñu dal. voilà rek lay dal. voilà lu dal nit rek mën na dal. dans toutes les religions on parle de asaka wala ku nekk da nga am mission. jàppale ñooñu def ci sa doole def ko. donc alors je pense qu'on va donner le numéro de téléphone du collectif Fatou Kiné. voilà pour suñu xarit yi seetaan su fekkee am na ñu bëgg a jàppale collectif bi quand même ngeen contacter leen directement pour aider ces enfants là. Voilà donc il y a mon numéro déjà étant la présidente 77 532 79 05. Il y a je me demande est-ce que le numéro là n'a pas changé bon 77 644 34 08 et il y a le 77 657 82 75. D'accord, mais numéro présidente bi que voilà, vous êtes 77 532 79 05. Voilà. D'accord, pour ñi nga xamante ni ñoo bëgg a ñëw jàppale ñu voilà dañu bëgg daal chaque année léegi ñu inscrire ko dans l'agenda du ministère de la santé. ci lay bokk soobee yàlla nga xam ne le 2 avril on organise la journée. voilà je sais que sensibilisation sur l'autisme waaw. moom jàmbaar la. professeur dafa dafay def yu bëri voilà dafay def yu bëri. Fatou Kiné jeex na. waaw jeex na kay jeex na. Fatou Kiné doyul ñu liñ ci wax bëri na. mais vraiment ñi ngi leen di woo ñëpp ñëw. dëgg la xool te vraiment parents yi tamit ngeen xam ne ñu ngi fii pour yéen. di leen jàppale. di defal seen xol ku ci am doom itamit na nga ko génne ñu yóbbu ko loolu si journée bi pour loolu la nit ñi xam fan la ñuy war a orienté wu pour yóbbu seen doom voilà alors beneen yeewu leen bu ngay ñëw yàlla na tombé ak bis boo xam da ngay ñëw pour wax alhamdulilah dañuy gërëm ñëpp parce que on nous a beaucoup aidé fi mu ne doy na on roule ak les mais Pape Cheikh franchement foofu Amine avant may terminer j'aimerais vraiment remercier ñi ñu jàppale y a des gens ont entendu notre cri du cœur donc buñ fa demee dañu sol suñu daal ñun président ak ñeneen yóbbu leen kii bi def doyer xale yi et vraiment ils ont accepté ñi jël nañ partie bi ñi jël nañ partie bi du doy nag mais au moins on a pu organiser cette journée grâce à eux on est parti sans rien sans rien beaucoup ñu ngi leen di remercier Fatou merci beaucoup Kia toi je t'inviterai à venir je serai là aujourd'hui ça nous fera plaisir Pape Cheikh kon xam naa rek joxe dig daje beneen alxames inchallah voilà merci beaucoup Maguette ñu ngi lay gërëm bu baax ak waa COPEX merci à tous loolu la ñu jagleeloon lépp lu jëm ci wàllu wérgu yaram ci kanam ñu dellu si waat ak yeneen i mbir yoo xamante ni yéen la ñu ko jagleel tey ci télévision Futur Média fii ba 10 heures bu leen fàtte ni mën ngeen a dugg ci 88 628 22 22 wala 88 628 04 05 juste après cette page de pub on se retrouve